لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina almustafa alkarim alsadiq alwaqd alamin wa ala alihi wa ashabihi wa manaawu dahwatihi wa qaadatu alwiyatihi subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim ya himmata seyqi ahduri lana bi hadha almahdari wal ta'tu fi bi nadaratin ta'ti lana bi safar. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. mbokk yi ñu mbokk yàlla mbokki Ruuxul Adab TV leen di nuyu di leen di ziyaara di leen baalu àq te di leen baalu àq di ñaan yàlla boole ñu baal di ñaan yàlla année bii kat yàlla def ko atam xéwal ak naataange ak yokkuteeg jàmm ak amun ak istiqraar li ummatil islamiya wa lil muslimina xaasa wa lil aalam kulla. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi nag al ustaas Seydi Pape Makhtar Diouf ayadahullah wa nasara jenne bi nag jox ko mu joxal ñu ko mboolem koo xam ne rek yaa ngi ci kër gu màgg gu sell gi ci sang yu góor yi ki jigéen yi ki izzatisel ejilla ak fu ñuy waay man di dégloo dara dellu saata yéen nag ci kitaabu sayrul qalbi bil mustafa al hibbi lil hadrati rabbi bi molana cheikh al islam alaaji ibrahima Ñas ñu ngi jëm nag ci suñ beneenu qasida qasida bin jëm matlaw bi mi ngi tàmbalee ci sabba jabalay nu'maana billahi qallisi nasiman sara min zal aqiqi fa yaqlusi ine nasiman mislahu sa yuttimu lihi sifaa siqaami bal yuttimu taqallusi ila rahmatillahi sirajin muhammadin ila xayri jaa'in lil baraya muqallisi ila ahmad almaahi ilayhi tawajjuhi wasiyaani indi maadihi munaqasi. dana na Seex al Islaam Alaaji Ibrahima ne saba jabalay nu'maana saba yow ngalawal saba bi xuppee jabalay nu'maan ci ñaari doj yi nu'maan xallisi waaye bàyyil mu agsi billaahi leen tëlu naa ko ci yàlla. nasiman ngalawal mbiix sara boo xam ne ma ngay rañaan min sel aqiq ñu jógee koo ci aqiq bërëb la ca Màkka fala yaqulu si kon di daa ak si de mu ne yow ngalawal soba bi nga xam ne yaa ngi wupp nag tey jógee koo ci ñaari montagne yi tuddee Nu'maan waaye leen telu naa la ci yàlla baal ngelaw li mu agsi nag ngalawal mbiix loo xam ne dafay rañaan jógee koo ca ci aqiq ca madinatul munawwara a baal ngelaw li mu agsi waay sabba yaani aya sabba yow ngelawal mbee lay huppee jabalay Nu'maana jógee koo ci ñaari doj yi ni wax Nu'maana xalli si baal mu agsi billaahi lentul naa la ko ci yàlla ne si man ngelawal mbéey sara mu ngay rañaan min sel aqiqi jógee koo ci aqiqa fa yaqulu si baal mu agsi fey ne na si man naka ngelawal mbéex mislahu lu mel ni ngelaw lay uppee jógee koo ci aqiq sa yutti mu dana matale lii ñeel ma sifaa an ak saafara ak wér si xaami sama feebar ballu fi nekk sax yutti mu dana matale te xallu si sama rëccile ci jeexitali feebar bi mu ne fa inna nasiman naka ngelawal mbiix lu mel ni ngelaw la nga xam ne daa jugee ko ci aqiq mu ne kooku dee daa matale sama wér ak feebar bi di desoon ci feebar bi daal lépp rek lay daldi wéral
ne la rahmatillahi maa ngi jëm nag ci yërmande yàlla ji asiraaji kay kandiya mooy làmp muhammadin ko koy muhammad ila xayrin jëm ca ka nga xam ne moo gën jaan ka aji dikk lil baraaya ñeel mbindee fi muqallisi ka aji muccal setal lil baraaya mbindaa fa koy mu ne maa ngi jëm foo jëm kanaa ci yërmande yàlla ji mu yonte almata alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne yàlla moo ne ko maa arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin yow de yónniwu ma la lu dul rek nga nekk yërmande ñeel mbindee fii kon nag ci kooku laa jëm ko koy kan ko koy làmp ba mooy kindi yaaga te yaa moom la yàlla waxoon ne ko daa'iyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira kon kooku làmp la boo xam ne bu leer mooy siraajul xayaati mooy làmp dund gi ndax it nag ma ñuy wax ne teg leen fii seen tànk foofu baax fii bu leen fi teg seen tànk baaxut seen halkaandi rek la leen ñu jural kon yéen tamit alayhi salaatu wasalaam mooy yërmande yàlla ji mooy làmp bi leer bi bàyyi mu ne foofu laa jëm de waaye fi nga jëm baax na di ilaa xayri jaayin maa ngi gën jëm ca ka nga xam ne moo gën ci koo xam ne dikkal na mbindee fii koo xam ne ñëw na pour muccal mbindee fii ka ca gën mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ilaa ahmada maa ngi jëm ci ahmada almaahi ka aji faar ilayhi jëm na ci moom te wajjuhi sama jubluwaay wasiyaani yemoona indi fa man maa di aji tëgg ma wa mu naqasi ak aji wàññi ma mu ne man de maa ngi jëm ci maahi ahmad mi nga xam ne moo faar réer saxal dëgg jëlee fi kéeféer indi fi ngëm yàlla gu wér avancé fi bokkaale yàlla ak topp sa bànneex ma ne ci kooku laa jëm man sa mooy sama jubluwaay waxoon na ko sa commencement ban ilayka wa illa fa rakaibu lam tasir man si yow laa jëm bu dul loolu rek oto bi du départ mu ne comme na ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci laa jëm yéemoo na ci man koo xam ne daf ma tagg wala koo xam ne daf may wàññi ki may tagg ak ki may wàññi yëpp mu gën a yem na ci man ndax man ci yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam rek laa jëm foofu nag mooy maqaam mi kawe mi nit ki nag moom feeg demut ba ñi koy tagg ak ñi koy wàññi moo yem ci moom xàgga gudde des na ndax xam nga ñi lay tagg mënul laa tagg ba jëriñ la ñi lay wàññi tii mënul laa wàññi ba lor la di moo tax moom comme ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci la jëm mu ne yem na ci man nag ñi may tagg ak ñi nga xam ne ñoo ma day wàññi ilayka jëm na ci yow rasulal alamina yonente mbindee fii maanaa yow yonentu mbindee fii muhammad shafiyal wara mu aji ràmm mbindee fii fi kulli ci lépp nag jiddu mu xasa ji dëgg-dëgg yaay ko di kon jagleel nag ci lépp nag mu ne jëm naa ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla yónni ci mbindeef yépp nag ko koy Muhammad mooy ràmm mbindeef yi ci seeni soxlaak seeni xat-xat ba ca tiisu mag wa de yowmal qiyaamati moom rekk moo di fa ràmmul mbindeef yi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg mooy ràmm ñépp mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yow dëgg-dëgg yow leen jagleel nag lépp rek yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko koo jagleel kon shafiyal wara mooy ràmmul mbindaa fàkkoon yi fi kulli ci lépp jiddu mu xasos yi mu ne dëgg-dëgg yow leen jagleel bàyyi foo jëm mu ne liman jaa ñeel ka nga xam ne dikkal na bi si azimi ci teddaange ju mag gi waxisin ka aji dikkee toroxaande mënta walaa ko wan na gannaaw anil musla wali diine ji sharia bi gën bile wala mi taqallasi te muccut nag ci lëndëm ak kéeféer jëm ci ngëm yàlla gu set mu ne maa ngi jëm ci ki nga xam ne moo dikkal te daange bu màgg ñeel nit ñi
la Seydina Omar ibn Xattaab waxoon ne dëgg aw ñun di aw nit leen loo xam ne yàlla daal moo ñu tëralee lislaam jamono buñ sàkkoo nag teddaange ki lu duwut lislaam yàlla gàccal ñi kon nag yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo dikkal teddaange mbindee fi waaye moo dikk nag di toroxal képp koo xam ne war na gannaaw sariya bu selli bile rek te nuur ci ak lëndëm te loolu hadis yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moo ko waxoon ne kullukum yadxuluna aljanna illa man aba qila ya rasulallah wa man yaba qala man ataani daqal aljanna wa man asaani faqad aba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne yéen ñëpp da ngeen dugg aljana ba mu des ki bañ ñu ne ko ma ko bañ mu ne ku ma topp daal daa dugg aljana waaye ki nga xam ne nag dëgg-dëgg daf maa mañ kooku moo bañ bàyyi ne hada xalqa jubal na mbindee fi li nahjil qawimi ñeel yoon wa aju jub kocc waqa sabaata boobu fekk na saafara na si qaamuhum seeni feebar min kulli ama jugee ko ci lépp laa xam ne ak sëlmaxala wa abras ak feebar ak baras mu ngay feebar boo xam day weexal ab der mu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg moo jubal mbindee fi jëmale leen ci yoon woo xam ne yoonu jub kocc la tey nag saafara na seeni feebar ci képp koo xam ne ku sëlmaxala woon moo xam ci maanaa la moo xam ci hissiya la ak koo xam ne dafa amoon feebar baras saraa rañaan na bi ka ci yow lay leen guddi su ma àddinaa ko topp mu jegeel la raaqiyan mu aji yéegal la ila xadrati jëm ci peey lemtul fa fekkoo fa mawti al aqmu si ndëgguwaayu xolu tànk kenn nag bàyyi ne ko dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo la rañaan yi ca guddi ga subhaana la si asra bi abdihi layla min masjid al xaraami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina yàlla moo rañaan yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ca guddi ga mu jegeel ko boppam yéegal ko mu àgg ci pied yoo xam ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg fekkut fa nag ndëggul xolu tànk kenn nag loola it nag li la junji guddi googule guddi gale nga xam ne dëgg-dëgg yàlla nga ko rañaane woon ca pee bu mag ba daldi ko fa may siru pm ya mu ne saraa rañaane na bi ko teewlee leen guddi su ma àddinaa ko topp mu jegeel la raaq yan nga aji yéeg ilal xadaratin jëm ci peey lem tul fa fekke foofa mawti al aqmu si ndëggu waaye xolu tànk kenn te jaawasta romb nga aflaaka nujoomi falaki biddiw yépp nag waqad danaa jege na laka ñelle ilmu xam-xam wal asraar ak secret yi xayra mu maxaasi yow nga xam ne yaa gën ci ko di kun setal bàyyi ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de yow dem nga ba romb nag falaki biddiw yi mujj nag ñu jegeel la xam-xam jegeel la secret yi yow yonent bi yaa gën ci képp koo xam ne kun setal la wala ko yàlla joxee nag ñetti xam-xam ne ko bii xamal ko mbindaa faa kon yépp sharia ngoo bii xamal ko ñenn ñi xiit ko ñenn ñi maarifa bii nag sama diggante ak yow la kon yéen salaasam dëgg-dëgg yàlla jox na ko fa jegeel na ko fa xam-xam waaye jegeel na ko fa timit al asraaru secret ya bàyyi na ko wa nil te am nga maqaama xatta xaasara gàttal lu na duunahu his ko jamiu daatil xalqi mbooleem jubalaakoon bindee fi min kulli muxlisin jugee ko ci képp koo xam ne daa sellal mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yow am nga maqaama moo xam ne xamut ku ca xàgg ci képp koo xam ne nag yaa ngi jubal ab yonantu yaa ngi jubal mbindee fi moo xam yonantu nga nabiyu nga moo xam rasul nga maqaama yi nga xàgg xamut benn mbindeef moo xam ne benn ab yonantu boo xam ne mas na fa xàgg maanaam maqaama yi nga am xamut benn ab yonantu mbaa ab rasul boo xam ne am na maqaama mooma ak képp koo xam ne sax yaa ngay sellal
manoo selal ba àgg ba xam maqaama yi nga xam ne yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam yàlla may ne ko moo tax mu ne ko wanil te am nga maqaama xatta kaasara gàttalu na duunahu xées ko jamiu udaatil xalqi mbooleem jubalaakoon bindee fi min kulli muqaddisin jógee ko ci képp koo xam ne daa aji sellal li nga am daal amul benn mbindeef moo xam ne xam na ko mbokk yi kon xam naa su ko defee ñu taxaw di fi li ci rafet ci yàlla lépp loo xam ne njumte la ñu baal ñu te jubbanti ñi te xam ne mi ngi jógee ci jàmb fa saadi bi xibatu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sa ngamaroon a sexal islam alaaji Ibrahima Niass seen mbokk la seen xarit Ousmane Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi.